waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf mbokk mi nga xam ne yaa ngi laaj yaa ngi tudd nag borom ñaari tur li borom ñaari tur loolu moom wala fa ko may nañ wax góor jigéen rek nit ñi xam li nga wax lu mu doon nga ne mooy la nag yooyu xam naa nag am na ci détails yoo dugg yoo xam ne defal maa xam li nga bëgg a wax mooy yaa ngi naan ñooña xaw mu luut ak xaw ma ñu jiyee julli leen xam naa daal li ma xam rek mooy ak ngóor jigéen daal lislaam tuddoon na koy àtte lislaam tuddoon na ko àtte comme ni mu tuddee leen njaalo àtte kem ni mu tuddee sàcc àtte kem ni mu tuddee xas nit mooy jiiñ ko njaalo wala ne ko doomi njaalo nga yoola yu mel noonu yi ko lislaam tuddee lay àtte mooy mu wax ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaxila wal maf'uula bi ñëpp ñaar ñu ngeen fekk ñuy def jëf yi xawmu luut mooy yunti yàlla luut ñam doon woo caay-caay gënoon a fésle bari na lool nag waaye caay-caay gënoon a fésle ba tax yàlla alagoon leen mooy góor da daan séq ak góor la góor war séq ak jigéen sëy daal léegi nag suñu borom alagoon leen ngir loola ay indakum la ta'tuna rijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun tajhaluun loolu nag la yonent bi ne amala qawmi luut noo ne gaa yi luut ya daan def mooy ñëwoon ci jamono yonent yàlla luut lañ doon def képp ngeen fekk mu koy def na ngeen rey ka koy def ak kam koy def ulamaa yi dëppoo nañ ci loolu waaye lañ wut mooy nuñ koy reyee ñii dañ ko war a raj mu sànni koy xeer ba mu faatu ñii dañ koy yéegal ci kaw montagne mu faatu bër ma ko suuf mu faatu ñii dañ koy rey ak nuñ ko reyee rek baax na loolu nag mooy li mazhab Maalik nuñ ko reyee rek baax na waaw loolu de mooy àtte bi yi ci des nag dëgg la xam nañ ci lislaam ni ak caay-caay bu fekkee daa fis ñu bari di ko def ña koy def mën nañu def tanzir mooy boot cay àtte ba dara lu tax nit ñi gën koo seexlu comme ni nga séene ci sëriñ bi mu doon nettali ci suuf si xaar ne nit ki bu fekkee yàlla daa dogal du julli waaye nag weddiwul ne julli war na xanaa ak càggantem la topp rek ba du ko def kooka àttem mooy dañ koy faat bu nu nguta julli waxtu julli ba jeex dañ koy faat buñ ko faatee nag dane dañ koy defal ni dafa ab julli lépp ci sangu ko jullee ko suul ko ci almeeri jullit ña waaye nag buñ koy jullee duñ tànn mu jullee ko dañ seet ab waaju man la man rek ku tekku dara mu ñëw jullee ko buñ koy suul ci almeeri duñ ko defal daal comme li ñuy defal jullit bi nga xam ne daa faatu ci lu yaakaaru ndax dañuy bëgg loolu doon ab jaaj ci ñoom li koy yokkoon a saa jëlee li boo gis suñ bokkoon pour du ab jaaj ci ñoom xëy na kon ni ñenn ñi di jàppee ak góor jigéen ci naa ko doon duñ ko suul fee duñ ko suul faa loolu moom du lu diine santaane waaye nag ginnaaw ak caay-caay gu fës comme nii war sa ca mën a doxee lu tax nit ñi di ko seexlu xam ne ku koy def bu faatoo lii ak lii mën na ko cee fekk waaw kon daal li ñaan bu faatoo duñ ko suul feek almeere buñ ko fa suul ak buñ ko suul faa loolu moom du luñ naan teg ci lislaam moo ko santaane muy pen yuñ ko war a teg ci kawam déedéet waaye nag it dëkk bu koy def it mën nañ caa bañ a yedd daal ndax ginnaaw caay-caay gu fës léegi yàlla nag ku koy dund bañ xam ko rusut yàlla ci di manifesté lu mel noonu bu faatoo luñ ko gën a mën a boycott ci anam googa waaye daal buñ ko xañ la ko lislaam sant moom ci mooy ab julli la bàkkaar bi li muy rëy rëy tuddee ab julli la nañ ko sang nañ ko suur nañ jullee nañ ko def waaye nag diisal ca anam goo xam ne comme ñàkkal ko solo seet koo xam ne daal moom mi ngi noonu rek ku ñàkk maanaa ci kaw doon rek am solo ci biir yàlla ko waaye ku ñàkk solo ci kaw mu ñëw jullee ko ñu suul ko suulin wu ndeysaanu wu yërëm toll woo xam ne dana tax ba ñu doon dund loola xaw a tiit loola moom lislaam maye na yu mel noonu waaye nag wëree si du topp rek li mu doon def ba tax ñu xañ ko xàq ju ko lislaam jox ci sang gi ñu ko war a sang ak jullee gi ñu ko war a jullee ak suul gi ñu ko war a suul ak yu mel noonu mais sa sobental sangin wa sobental jullin ga sobental suulin wa ba tax nit ñi ragal lu mel noonu loolu moom lislaam xam na ko yu mel noonu bu dee ko xam ne nag da koo daganal moom dafa jàpp ne comme dafa dagan weddi liñ ci wax weddi alxuraan weddi nangam kooku dañ ko jàppe ko mu yëfar kooku moom kenn du ko defalee ñu defal ab jullit ak yu mel noonu amma nag li ngay junj ci li yéen sans wax ne man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi luutin faqtulul faa'ila wal maf'uula bi ku ngeen fekk muy jëflante ak moroomum góoram ci wàllu sëy na ngeen rey kay sëy ak ka muy sëyee loola xitaab yu jëde maanaam wax yi yu jóge ci yéen sans yëpp jëm ci nit ñi ci anamu iqaamatul xuduud mooy taxawal ay sanction ak ay pen loolu jëmut ci xawaam bi ndax dara andil fitna du caage na ñaan kuñ fekk mu ko rek sañ nañ koo rey déedéet l'islam bu waxtu yi moom qaadi ak xaakim lay waxal loolu xaakim moo ko moom dégg nga iqaamatul xadd ci njaaro sax li muy garaaw du yow yaa koy defal sa bopp nit ki daan ko xam mooy def xadd mooy qaadi nasbul qaadi moo war a jiitu kon samp atte ba ci l'islam lay atte mais comme rey ñu xam ne lislaam a ko reylu waaye duñ ne rek nit ñi kon pëcc xoo lay jur ci aw xeet fitna lay jur duñ ne kon gis nga def nangam dañ ko war rey dañ ko war def nangam déedéet
l'islam saa yi wax ci wàllu iqaamatul xuduud rek donte ibaara mën naa waxe ne comme ay man baddala diinahu faqtulu ku xëy murtad génn ci dee jëm ci diine na ngeen ko rey kii uqtulu mushrikina haysu wajadtumuhum ci yu mel noonu ku njaaroo nañ ko caw téeméeri yar bu defee naam nañ ko rey yooya xitaab du caagin ku jóg rek yaa koy appliquer sa bopp déedéet ndax l'islam bëggul fawda bëggul désordre bëggul fawda day bëgg rek atte yooyu ñu teg ko ci kaw xaadi yi nga moom mooy càmbar ba gis ne kii kat lii war naa tege ci kawam ñu soog koo teg ci kawam wallahu taala ahlam bi sawaab